clarification demee la nee na Diomaye si boppam mooy ñëw présider li nga xam ne moom mooy waxtaan ba Diomaye si boppam la wax de mooy ñëw bu ñëwee fa lay waxee ne maag Ousmane Sonko tàqalikoo nañ man de bu tàqalikoo amee damay jàpp ne ba tey opposition bi ñoo continuer di am défaite malgré bu fekkente ne jàpp ngeen ne maanaam tàqalikoo ba maanaam sa ngeen di mën a jaaree pour jekku pour am accès si li nga xam ne moom mooy pouvoir bi wala président de la république waaw premier ministre de waxoon na ko ne na ragaluma quitter si gouvernement bi mais sama ginnaaw lay ragal après nan la ñuy def ak pouvoir bi waaw ndax kat moom mooy buntu bi te néeg boo fay dugg da ngay jaar ci buntu ba fa daxulu al buyuta min abwaabiha kon dafa am ñoo xam ne li leen teree nappaaji réew mi mooy Sonko maanaam bu fi Sonko bàyyeekoo rek bu séparation amee rek ñu nappaaji réew mi maanaam kon Diomaye jaaxalu leen mais Sonko leen jaaxal moo tax nag deux parties yëpp maa ngi leen di ñaan bu baax kon séparation bañ am parce que réew mi moo si perte bu fekkente ne ñoom noon yi bu fekkee li ñu xalaat mënoonu lay amee maanaam bu séparation amee réew mi toj ñu nappaaji réew mi parce que jàpp nañ ne Diomaye jaaxalu leen mais Sonko moo leen jaaxal kon maa ngi leen di ñaan bu leen tàqali ko parce que xool intérêt réew mi moo gën xool seen intérêt xool intérêt réew mi moo gën xool seen intérêt yéen ñaar ñëpp président de la république ak son premier ministre Ousmane Sonko de xamalu ma leen lu ñaaw lu rafet rek laa leen xamal wax dëgg yàlla ndax Diomaye weer bii ñu nekk nii muy weeru koor si lañ ko jëlee woon si fa muy liggéeyee yóbbu ko commissariat central fa la jaaree dem kaso ga weeru koor bii ma wax ren lay am 200 ñaari at weeru koor bii mooy am 200 keroog biñ koy patam-patami di ko dugal si 4x4 bu weex bi weeru koor la woon mayuñu ko sax mu naan mu dog lii rek boo koy xalaat sax boo sa rongoñ day tooy day tuur sa xol day tooy vraiment koor ba koor jeex nga war a dogi sa kër ñu ñëw jël la ne la doo dogi sa kër tàndar ma sax mañ la ko nga naan ko na war kon weeru koor bii la amee woon weeru koor la amee woon mu dem am fa 1 an bu teg wala 1 an bu manqué quelques jours génn si kaso gi dem campagne 10 jours ñu ne ko Diomaye yaay président de la république wala loolu si ndimbalu yàlla si ndimbalu Ousmane Sonko parce que moo ñu ko joxoñ kon loolu yëpp buñ ko xoolee ba yegg si fii ñu war a bàyyi lépp mu sedd ñu xool intérêt réew mi wax dëgg yàlla